salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk mi di sàkku ci yow bu dee gën a ji seen bi dafa mën naan TV nga abonné te ko si cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne wala ñu rawal bokk ci ñi ko jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf. salaamaaleykum mbokk mi moom nag lu am solo la lu mat a bàyyi xel. di sàkku ci nga abonné ci seen bi dafa mën sëriñ naan bi TV da ko indi ci téereem bi tudd Miftaaxul Xuyuub téere boobu mu doon tonte Omar Diop. Miftaaxul Xuyuub kon fii jawaabi xilli naa Omar Diop fii la sëriñ bi indi nettali bu am solo bii moom nag dana ci Seydina Omar ibnil Xattaab la bàyyi ko moo tax mu ne wa ruwiya an Seydina Omar ibnil Xattaab radiyallahu anhu mu ne buñ dee denc ab néew gannaaw buñ ko dugalee ca bàmmeel ba te tàmbalee gu ñoo sotti suuf sa mooy tàmbalee guñ ko suul boo toogee ca fa tolloog boppum néew ba ci wet ga daat koy jàngal fatiha benn yoon ak suratul ixlaas benn yoon ak suratul falaq ak naas benn yoon yàlla dana yëkkatil néew boobu mbugalum bàmmeel dana ko yëkkatilit musal ko ci xataayu bàmmeel dana ko tàbbalal ca bàmmeelam ba junni leer waa daxala fii alfa nuur bu dee yow mi nga xam ne yaa ko jàngal nag yaa def loolu yàlla dala cay bindal tiyaabay junni ñu dee ci xare maanaam ñoo xam ne dañoo ay shahid lañ dañoo dee ci xare junni nit ñoo xam ne dañoo dee ci xare daal seen tiyaaba day rëy lool tiyaaba jooju dala ci yàlla defal daal lay tabaxalit ab dëkk ci jannatul firdaws daal lay bindal tiyaabay jaamu yàlla ak juróom benn fukki at noonu la ko waxee wa utiyal qaari'u sawaaba alfi shahid wa buniyat lahu madinatun fi jannatil firdaws wa kutiba lahu sawaabu xibaadati sittina sana loolu sëñ bi ci Miftaaxul Xuyuub la ko indee loolu nag kon am nag yomb ak jàppandi lool ci ku teewe ab denc. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk mi di sàkku ci yow bu dee gën a ji seen bi dafa mën naan TV nga abonné te ko si cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne wala ñu rawal bokk ci ñi ko jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.